bu fekkee ni wax ni sëriñ Sambay lu mu wax ni yàlla jël na sëriñam teg ko ci kaw yonente yu du dëgg loolu mooy saaga comme ci saaga la ñu dëkk comme ci saaga la ñu dëkk bu fekkente ni Bass Abdou Khadir la mu taxaw toog ne ku falu ci Sénégal ndax moom moo la fal ñu ne du dëgg ngeen ne dañ ko saaga comme ci saaga la ñuy dëkk bu dee dañoo ne bàyyi laay ab yonente la ñu koy wax fu ne di ko manifester fu ne di ci def ay xew-xew di ci woote ñu ne du dëgg bu dee wax bu ñu ne bàyyi laay du yonente loolu du dëgg loolu mooy saaga mag comme ñu xam ne ci saaga mag la ñuy dëkk bu dee wax buñ ne ka wax ni benn peru salaatul faatihi soo ko wirdee day tolloog nga wàccee kaamil 6000 fois ñu ne loolu du dëgg bu fekkee loolu mooy saaga mag comme ñu xam ne ci saaga mag la ñuy dëkk bu fekkente ni ka taxaw ne moom day gis yàlla day jàkkaarloog yàlla jëxëran yàlla mooy mbaam bi mooy xaj bi mooy muus bi moom mooy saagu ceeb bi moom mooy cin bi moom mooy leen ak leneen ñu ne leen loolu du dëgg bu fekkee loolu mooy saaga mag ñu xam ne comme ñun ci saaga mag la ñuy dëkk bu fekkente ni ka bind ne kaaba gi jóge na màkk tuxu na dem na dëkkam ba ca bawal ñu ne loolu amul du dëgg ñu ne da ngeen a saaga mag ñi comme ñu xam ni ci saaga mag la ñuy dëkk bu fekkente ni ka juddu année 1800 faatu année 1900 moo bind na fekkee da xare Badar ñu ne loolu amul parce que liste xare Badar turam newu ca te boobu juddoogul ñu ne loolu du dëgg bu fekkente ni loolu mooy saaga mag ñu xam ni comme ci saaga mag ñun la ñuy dëkk bu fekkente nii da ngeen ne benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee day tolloog waliyu bu jaamu yàlla junni at ñu ne leen loolu amul du dëgg bu fekkee loolay saaga mag ñu xam ni ko ñun ci saaga mag la ñuy dëkk bu fekkente ni da ngeen ne gàmmu moo gën leelatul qadr ñu ne leen loolu du dëgg gàmmu amul fenn fu mu saxee amma leelatul qadr dafa sax ci aaya alquran sax ci diina ji ñu ne leen loolu du dëgg gàmmu gënul leelatul qadr ak ku ko mënta wax bu fekkee loolay saaga mag ñu xam ne ci saaga mag la ñuy dëkk bu fekkente ni ab kuréel bu nekk biir Sénégal taxaw ay kilifa diine di leen daganal ñàkk julli ak ñàkk woor naan am nañ sañ-sañ bàyyi julli bàyyi woor jagle la ci ñoom ñu ne leen loolu du dëgg bu fekkente ni loolay saaga mag ñu xam ni ci saaga mag la ñuy dëkk bu fekkente ni ku ñu woowee kilifa diine daa taxaw di tuutil yàlla di tuutil yonente bi ne yawmal qiyaam bu yàlla taxawee nële yonente bi taxawul nële sëriñ bi taxaw ne ma romb yàlla ak yonentaam dem ci sëriñ bi ñu ne ko li nga wax amul ñu ne ko li nga wax kéefër la bu fekkee loolay saaga mag ñu xam ne ci saaga mag ñun la ñuy dëkk bu fekkente ni Bass Abdou Khadir day toog fu mu toog ne suufu Touba day rabbu ka dëkku Touba boo jaamul yàlla sax suuf si da lay rabbu boo demee àjjana nga jëm ñu ne ko loolu du dëgg bu fekkente ni loolay saaga tariixa ñu xam ne ci saaga tariixa la ñuy dëkk bu fekkee karaanee taxaw ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf ñu tontu ko ñu ne ko du dëgg ñu ne da ngeen a saaga suñu sëriñ ñu xam ne ñun ci saaga sëriñ la ñu dëkk bu fekkente ni kii nga xamante ni moom mooy sëriñ Sambay day taxaw osé taxaw jël mboolem yonente yi jël sëriñ bi ne ko kap ne sëriñ bi moo leen gën ñu ne ko sëriñ Sambay li nga wax foofu du dëgg bu fekkee loolu mooy saaga sëriñ Sambay ñu xam ne comme ci loolu la ñuy dëkk